alerté dafa am ñu dagg un bout de mon émission avec Ismaïla Madior Fall disant que Maimouna Ndour Faye nee na les détenus politiques sont des criminels. C'est archi faux. Et aller revisiter l'émission. Cette précision je la fais pour ñi nga xam ne ay jàmbur lañu, ils peuvent se sentir choqués, offensés, touchés par de telles déclarations qu'on me fait. Je ne la fais pas pour ces personnes mal intentionnées, adeptes du mensonge et de la manipulation. Alors c'est une série de questionnements où je pose des questions à Ismaïla et je l'interpelle. On a parlé du cas du bus, des cocktails Molotov, de l'incendie de l'université, de l'absence d'indemnisation avec cette loi d'amnistie, une série d'interrogations. Allez voir. Moi, j'ai pas peur de prendre position, j'ai pas peur de dire ce que je pense. Je m'interroge et je dis à Ismaïla, vous avez dit qu'il y a des gens qui ont balancé des cocktails Molotov dans un bus. Ñu rey ñaari xale. Qu'est-ce qu'on donne comme explication à la famille de ces victimes-là avec cette loi d'amnistie qu'on va voter au nom des retrouvailles politiques? C'est une interrogation, ce n'est pas une prise de position. Je n'ai jamais dit que les détenus politiques sont des criminels. Et man, à longueur d'émission, depuis 1 an et demi, je n'ai cessé d'interpeller, d'alerter et de questionner des membres du gouvernement sur la situation de ces milliers de jeunes yi nga xam ne dañoo nekk en prison. Am na ci ñoo xam ne dañ leen jàpp par erreur, am na ci ñoo xam ne defuñu dara. On a brisé la vie, on a brisé la carrière. Je suis très sensible. Ñu tey leen bàyyi leen en prison. Donc on ne peut pas venir ngeen bëgg rek tëb rek gëm ne way Maimouna Ndour Faye a dit ça. Les gens qui véhiculent ces informations-là bu ñu nekkee ci réew mi dinaa leen lijjanti ñi nekk bitim réew moom s'ils ont la lâcheté d'être bitim réew di saaga nit ñi ça n'engage que mais ñi nekk ci réew mi ñooñu dinaa leen lijjanti et j'attends votre plainte collective mais je fais cette précision par considération et par respect pour ces jeunes-là ñi nga xam ne dafa ñu dara ñu tëj leen defoo dara ñu tooñ la tëj la accuser la tee la 1 an 6 mois day metti nga dégg ñu naan laan diw nee na yow criminel la wala waruñu la woon bàyyi mais j'assume une position ku rey nit au nom de la politique au nom de ces événements politiques là war nañu xoolaat mbir yi man c'est ça ma position mais c'est pas la position que j'ai adoptée dans l'émission. Donc nañu éviter ñu gis ñu def benn page Facebook rek bind benn affaire ñëpp topp ci su may def précision détenus yooyu nga xam ne ils ont vécu des conditions difficiles ñoo tax ma koy def ak leur famille mais pas pour ces manipulateurs là nga xam ne dañuy nekk ci Facebook bi di wut pour ñu di organiser bashing. Ça j'ai l'habitude, je ne m'en fais pas, mais je m'adresse à ces détenus politiques là. Je n'ai jamais dit que les détenus politiques sont des criminels et je suis très sensible au cas et à la condition de ces hommes et femmes qu'on a pris, qu'on a mis en prison, ñu xëy ñu bàyyi la. Et j'ai même dit à Ismaïla, il n'y a pas d'indemnisation en cas de loi d'amnistie. Bu ñu jàppee nit 1 an ñu jàpp la 1 an et demi ñu xëy ñu bàyyi la setaluñ la joxuñ la dignité delloowuñ la sa dignité nga setal sa bopp. Donc je veux juste que loolu mu leer. Fadilou, bonsoir, bienvenue et tu m'excuses, hein, c'était une précision nécessaire. Merci beaucoup Maimouna maa ngi lay nuyu di la gërëm ci invitation bi di nuyu waale ñëpp ñi nga xamante ne ñu ñuy seetaan ci fii ak ci bitim réew man tam à mon tour ma lay remercier ci précision bi parce que aujourd'hui bi may waaj ñëw fii j'ai reçu beaucoup de complaintes. J'ai reçu cette petite vidéo là bi nga xamante ne ci ngay waxanteeg le ministre des Affaires étrangères muy wax ci affaire nit ci ñuy rey te ñeneen ñi nekk ak kaso te defaguñ fa 9 mois ñu war a génn donc ñu bëri. Envoyé nañ ma ko dama ne vraiment boo demee rectifier ñu lii parce que dañu tuumal et cetera et cetera. Bref pour parler du cas des cocktails Molotov ki nga xamante ne moom lañ ji ni moom moo sànni ci bus yi cocktail Molotov yàlla dafa def ni ñu ñoo bokkoon nekk. C'est un jeune frère, c'est quelqu'un que je connaissais même ci milieu élevage parce que ki ma remplacé à la tête de l'Alliance sénégalaise pour le développement et l'amélioration des races mu tudd Aboukan neveu bu ñuy wax Ndiaye Dia moom lañ jiñ loolu te vraiment kooku ñun xam nañ ko daanaka mën nañ ne kooku ñoo ko yar. te vraiment dañ ko war a mettre ci loowu ñi nga xamante ne dañ leen jàpp te teguñu ko fenn te ñu war leen génne kaso donc précision bi ngay def aussi comme que ñu ñëpp ñoo bokk lu ñu bëgg bokk Sénégal yu mel ni si amee nga def ko aussi def ko devant ñun lañ ci am mbégte j'espère que dina rassurer ñi nga xamante ne ñoo amoon jeexi jaaxal parce que peut-être nekkul woon sa intention. oui kooku ñu accusé ñu ne moom moo sànni cocktail Molotov ñu rey ñaari xale. J'ai dit à Ismaïla, vous ne donnez pas à ces personnes-là l'occasion de recouvrer leur dignité dans la société. Parce que dañu la jiiñ mën na am défaut
mën na am tu es innocent bu ñu xëyee ñu def loi d'amnistie ñu génne la peut-être que des gens vont toujours te regarder ak bëtu yow yaa def moi c'était ça mon interrogation maintenant bu fekkee ne liñ la wax yaa ko def je dis aussi comment on traite ces familles-là et le ministre a répondu en disant que le temps du pardon est venu. Oui, non j'ai compris en fait c'est que il fallait faire un parallélisme c'est-à-dire pour mu bañ a am erreur xam nga yaa d'un côté ñi am autorité ñi nga xamante ne ñoo mën a jàpp nit parce que ñun mënuñu ko ñoo jàpp nit dugal di ko accuser mais de l'autre côté aussi il y a des gens qui ont l'autorité yore puissance publique yore la rigueur publique ñu wane leen ñu nekk ak ay nervis ñu rey ay nit yu bëri tey boobu ba léegi amul benn enquête wala benn solution boo xamante ne teg nañ ko ci kaw table ne lii ak lii moo xew la preuve aujourd'hui on parle d'amnistie ñoom ñu yoroon autorité boobu donc fallait juste faire ce parallélisme. Même tout ça même je lui ai dit que am na ñu rey nee nañ force de l'ordre yi ñoo leen rey. loolu yëpp leeraluñu ko en fait man j'étais dans une posture interrogative et j'ai fait le tour de tous les inconvénients de la loi d'amnistie. On nous a dit à l'université il y a des forces occultes. nañ ñu ko leeralal. On ne peut pas se réveiller un beau jour ñu ne ñu on tabula rasa voilà ñu nañu retrouver pardon. Pour pardonner il faut connaître la vérité. Ouais, c'est vrai en fait xam nga yàlla bi ñu moom sax dafa ne watawaasaw bil haqq soo ko ne watawaasaw bis sabr c'est-à-dire que nañ dénkante dëgg ba pare soo ko dénkante muñ balaa ñëw muñ wala avant de passer à autre chose faut pouvoir faire je dirais pas reddition de compte mais ñu xool mbir yi naka la tëddee pour que plus jamais ça ñii accusé ñu bëri c'est-à-dire que yi nga fiy dégg yëpp ak chef d'inculpation yu am doole yi ngay dégg yi nga xamante ne boo ko déggee vraiment da ngay taf sa gémmiñ am ñu si bëri ñoo xamante ne génn nañ déjà par exemple am na koo xamante ne ñu ngi doon wax ne moom moo taal université ñu taal université la bokk 1 mois sursis la am na keneen koo xamante ne Vito moom aussi am na LP am yaa peut-être 2 ou 3 jours avant man may am sama LP wala la veille c'est-à-dire que am na yu bëri ñu fi doon dégg vraiment ñu extrapolé ci fekk en réalité dara newu fa wala lu fa nekk tam bëriwul pourquoi parce que nekk la ñoo xamante ne dañoo nekkoon au mauvais endroit au mauvais moment et même s'il y a eu des gens qui ont commis des erreurs ils méritent le pardon. Donc là vraiment en fait li ma ci metti mooy di nga gis koo xam ne il est concerné wax bi ñu détourné wax bi metti ko man ñooñu ñoo ma gêné par exemple ku mel ni yow tu es un cadre de l'administration ñu nga xëy nga def un post Facebook et je l'ai souvent dénoncé ici un post Facebook mënuñ ci téye nit 1 an nga def un post Facebook ñu jàpp la tu es en prison tu n'es pas jugé nga jékki-jékki ñu def un réquisitoire supplétif joindre ce dossier ak dossier Ousmane Sonko boole ci Bassirou Diomaye on vous accuse de complot contre l'autorité de l'État atteinte à la sûreté de l'État etc terrorisme etc peut-être que je sais pas et je vous pose la question vous auriez aimé ñu mu am procès ñu leeral dëgg bi. oui xam nga lu mel noonu su amee bon su amoon procès aussi ni procès yu bëri ñu fi amal mujjee lay mujjee parce que ñu bëri ñu nekkoon Rebeuss des centaines de personnes dañuy gis loo 27 personnes ñu ne suba la ñu war a taxaw ñu bàyyi la ñoom ñëpp ñu ñibbi dafa leen dara li ñu doon accusé yëpp amal beneen loo 25 personnes nga koy dégg biir Rebeuss am say nit yoo xamante ne dañ leen xam personnellement ñu bokk si. ñoom balaa ñu dem dañ naan non de toute façon dañ ñuy bàyyi parce que ñun li ñu kii dama doon romb fee ñu jàpp ma wala dama nekk suba di dawal ñu xëcc génn ma wala ñu maa teg ni teg ay cocktail molotov sama kanam photo maak moom di ko dugal si net bi xam nga information dafa grave quoi xam nga ni ki ñu photo devant ay cocktail molotov wala ñu montel ko génne ko mënoo ci dara surtout ki ñu jàpp mu ragal ànd ak ay takkader ñu teg ko def ko yenn affaire yi xam nga loolu kenn mënu ko justifier ndax am na wala amul da ngay gis 25 personnes ñu jàpp leen suba ñu bàyyi leen 27 personnes ñu jàpp leen suba 30 personnes gis kenn ko ñu ne ko non tëjee nañ la sursis ni mu amee yeneen Sénégalais yi fa def ay 5 ans 7 ans nga xëy benn jour ñu ne tëj nañ la 15 jours wala bàyyi nañ la dafoo dara man am naa benn xarit par exemple c'est un franco-sénégalais bu nekkoon foofu sab Ismaël Ba 5 ans lañ ko téye et quelques xëy benn jour ne ko demal toppewuñ la dara acquittement total fekk def na fa 5 ans noonu la amee ci ñii ñoo xamante ne jàpp nañ leen xëy bàyyi leen donc ki nga xamante ne nag mooy jàppe am autorité wu jàppe xëy di bàyyi bu muy jaaxle bu ñu gisee koo xamante ne da koy toppee lu rëy loo xamante ne ku ko dégg tiit mu xëy bàyyi ko noonu la mbir yi demee